أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw buñ leen nuyoo ziyaara leen balu leen xaq di leen ndokkale ci jaamu yàlla gi di ñaan yàlla yàlla nanu yàlla bokk nangul alhamdulillah tey ñu fas yéene tàmbalee ci faslun furudul ghusli ba léegi buñ ko fàtte mukk ñu ngi ci téeree laab nag masha allahu jaare na ko ci yoon woom ko war a jaar ba ñëwoon ci njàpp ba mu ca paree mu wax la koy toj wax itam naka la ñuy siwoo wala naka la ñuy tàncoo mu doon ay mbir yu am solo nag ci shariatul islamiya ndax ñàkk a toppatoo yooya ndeysaan nit dana nekk di jullee ka son nag lu ne mu daj ko waaye ñàkk toppatoo yu sew yooya ndeysaan di ko yàqal loo xam ne dara mënu ko defar léegi nag mu ñëw ci wàllu sangu farata mu ni faslun li aji teqale wax la furudul ghusli faratay cangaay la ca jiitu mooy qasdun jublu boo xam ne yuxtadar def naka teewal mooy lan mooy yéene fii moom njëkk na tudd yéene doon defee sax yéene la njëkk tudd waaye dafa tudd dalk tudd fawru waaye daal ni niya fi ibtidaihi maanaam ci boo koy firi sax bu la neexee nga jiital yéene ba pare doo ko wax dalk ak fawru mais fii nag ñëw na jaar fañ daan jaar mooy njëkkee na yéene ndax innamal a'malu binniyat mbir mu nekk la ca am solo mooy intention ba maanaam boo ñëwoon def sangu comme niñ ko diglee ba noppi te fekk yéene woo sangu du sangu intention wu sangu ngay am kay muy doog a nekk sangu aywa moo tax mu ni la ca jiitu ci sangu farata mooy qasdun yuxtadar mooy jublu boo xam ne da nga koy teewal lan la ca teg mooy fawrun gaaw nga gaaw def ko li ngay def nga def ko ci benn barab nga déggee ci ni bu fekkoon da ngay ñëw raxas benn loxo dem taxawaala ba mu neex la nga ñëw raxas sa bopp dem taxawaala ba mu neex la nga ñëw raxas sa kanam loolu du tudd sangu farata bu dee ci jàpp itam du tudd jàpp aywa kon fawru mooy nga defee ko ci benn place benn yoon mu jeex ni ki noonu umumun fii nag tudd na umumu dalk mooy nga matale ragg mooy nga matale bomb gi ngay bomb sa yaram waaye nag nañu xam ne umum moom ci boppam farata boppam la ndax umum mooy nga fexe ba sa yaram bi yëpp mat sëkk ak ndox tooy xepp bu fekkee am na fenn ci sa yaram fu tooyul ci sangu farata loolu kenn du ko tuddee sangu farata kon sangu farata moom mooy sa yaram bi yëpp dafa war a tooy waaye nag sa yaram bi yëpp itam da nga ko war a bomb bu fekkee am na fenn foo bombul ci sa yaram ci sangu farata xamal ni kon sangu farata boobu matul aywa ci ngir mi ñu nekk beneen bi tudd na ko mooy taxliilu shaar mooy nga xallil sa kawar ñun ba ñuy jàngale sangu farata ci vidéo bi dañu fàtte wax ne karaw gi ndox mi ca biir karaw gën a jëm waaw ndax boo defee nii rek nit ñi dañuy yaakaar ni bu fekkoon da nga am karaw gu bare da ngay yemale ca comme massa rek comme massa ciy jàpp dañuy yaakaar ni da ngay massa nii rek te fekk na du loolu der ba lan soxla aywa bu ko defee taxliilu shaar yéen bi sallallahu alayhi wasallam ko daan defee mooy bu njëkk bi bu tànkee daal di commencé ci ginnaaw nii def dem ba ci aslu shaar maanaam ci biir karaw gi mu tiital karaw gi mu jógee ginnaaw jëm kanam mooy premier bi da ca des nag mu jël ko bëbbal ko ci kaw bopp bi daal di koy xereñee nag dugal ndox mi ba ci biir ba mu laal der ba mu bomb ko bu baax doo ko jàll mooy tasliisu rës aywa bu fekkee ci njàpp masxe la ñuy wax mais bu fekkee ci sang xasl la ñuy wax xasl ndax raxas la mais bu fekkee jàpp nag masa rek la da ngay masa rek aywa jàll aywa kon nag taxliilu shaar ni ki noonu nga xallil kawar waaye du yamul ci kawaru bopp rek de mbooleem kawar yi nekk ci yaram ci sangu dañ leen di topp dañ leen di xallil bu dee sikkim la noonu la bu dee karaw fu mu mën a ne da nga koy topp moo tax ndeysaan nga gisoon ñoo xam ne dañ daan wat seen karaw yëpp ndax taxta kulli sha'ratin janaaba bépp karaw ci suufam yéen bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax bépp karaw boo gis rek ci suufam janaba ma nga fa moo tax ñoom dañoo ragaloon ba mardeytaal daa rek daawuñu yor benn karaw ndax rek ragal dese lenn ci janaba daan dañuy dem di julli aywa léegi nag mu ni fa taabi'il xafi fa taabi' na nga toppatoo fa taabi' na nga nemmi ko alxafi la nëbb mithla rukbatayni comme lu mel ni say oom ku ne xam na ni am na ay takaamis ba ci sax ginnaaw oom bi aywa yooyu nga di ko toppatoo di ko xool di ko lijjanti parce que mën nga sangu ba pare te fekk na foofa tooyul te boobaa sangu gi du baax wal ibti ak poqataan esel
moom itam nga xool nga lijjanti ko bu baax a baax ba xam ndox ma àgg na fa ndax bomb dañ ko itam war rufri moom la wolof di wax wàq dégg nga mooy li nga xam ne moo jokkale ay tànk ak yaram wi diggante boobu itam roq yooyu itam nga xool ko nga lijjanti ko bu baax a baax wa baynal alyatayni ak diggante ñaari njëkkeekaay yi dégg nga diggante ñaari fes yi ngeen jéggal ma pour rek ñi nga xam ne tubaab lañ gën a dégg aywa foofu itam nga lijjanti ko ndax nit mën naa sangu ba pare te fekk na foofu tooyul mu ne wasil léegi nag nit ñëpp bokkuñu yem am na ñoo xamante ne mën nañ jël seen loxo def ko nii mu daal di laalante am na ñoo xam mën nañ loolu ñu daal di bomb ki ko mënul nag mu ne wasil na jokk lima ci la nga xam ne asura jafe na ci moom mënu ko laab mënul fexe ba bombal ko boppam loolu na ko utiliser bil min di ci serviette na jël serviette wala morceau tooyal ko jël ko bomb ko def ko nii comme ni ñu ko doon wanee aywa waaye bu fekkee bombul ginnaaw gi sangu li baaxul faw mu sangu foofu aywa wasil lima asura bil min diidi wa naxwihi ak lu mel ni ki serviette kal xabli lu mel ni ki buum mu jël buum waaye nag na moytu mu am saabu bu fekkee njàmpe bi ngay sangul ndax njàmpe mën na ko waaye njàmpe bi day fekk amul saabu ndax saabu day yàq sangu farata ndax ndox bi boobaa moo dul laab saabu dafay yàq ndox mi aywa moo tax benn nga sangu yooyu amul werante bu rëy benn nga sangu saabu ba noppi parce que yaram yëpp set nga sangu farata benn bi nga sangu farata ba noppi nga sangu saabu lenqali ko waat jàpp génn ñaar yëpp mën na nekk am na ñu ciy def ay wax yu sew sewaan jaru ko ndax saabu ci jëmmi boppam du sobe mais bu duggee ci ndox mi la ko yàq wasil lima asura bil mindili wa naxwi kal xabli lu mel ni ki buum wala sax wat tawkiil bu fekkee yow mënoo bomb sa bopp mënoo utiliser loolu mais sa soxna mën na la bombal sa digg ginnaaw aywa loolu dara neew ci kal xabli wat tawkiil aywa wala nga wut koo xamante ne moom ngay wakiil waaye nag na doon sa soxna dégg nga bu dee góor itam bu dee jigéen itam mën na doon borom këram aywa léegi nag loolu mooy farata yi gis nga yii mu la wax nii boo ko négligé rek sangu bi matul ndax sangu shurut yi mënta ñàkk mooy yéene matale sa yaram bi yëpp ci ndox ragg ko def ko ci benn jotaay yii mënu cee ñàkk nga déggee ci ni yenn saa yi nga dégg ku ni la nit ñi da gis nit dund na ba faatu wala ba borom këram faatu jigéen dund ba borom këram faatu keroog lañ ko doon jàngal farat sangu farata may leen mais bu leen tiital nit ñi bu fekkee moom donte xamul woon naka la ñuy sangoo bu daan am janaba wala mu génn ci xayd mooy mbërëg mooy ay réglam wala mu am doom ba pare muy nifaas ba deret ja jeex bu fekkee dafa daan dugg ci wanag wi daal di yéene ni man sangu farata laay def daal di commencé ca kaw raxas bopp ba ci suuf mu raxas léppam yéene ci sangu farata loolu sangu farata la tudd pare day jàpp rek dem julli loolu dafa am lu ñuy wax kayfiyatul ajza ak kayfiyatul kamal bii nag mooy bu mat bi ba tax moom boo paree rek bu la neexee sax dem julli ji noonu waaye bu la neexee nag comme ni ma ko doon waxee dañ laaj benn nitu yàlla bu mag mu ni li gën mooy boo sangoo farata ndax sangu farata li taxoon nga di ko def moo yëkkati toj bu mag kon nag boo paree demal nga jàpp ñett aywa waaye bu fekkoon ci sangu farata gi bi nga paree itam jaar nga fii jàppoo gi ñuy def yëpp ba raxasay tànk ba lépp pare boo demoon julli ji itam kenn mun la wax ni la amoo julli kon loolu dafa am solo lool kon nag kenn ku nekk ak la yàlla nattoo am na ñoo xamante ne sangu farata mënuñu fexe ba comprendre ko yàllaa leen ko nattoo mënuñu ko fexe ba comprendre am na ñoo xam ne explication wallahi vidéo bi am na fi mu toll nii am na 11000 vues kañ na presque un mois la am na 11000 vues ci YouTube bi ndax li koy gis te xoolal comme sama numéro laa ci def daanaka sama téléphone yi saa day fees ci macha allah nangam na pour wan la rek ni la nit ñi bëgg nañu yàlla bëgg nañu jaamu yàlla bëgg nañu lu baax yenn saa yi nañ leen koy wanee mooy metti yenn saa yi nañ leen koy kiiwee day difficile ba nga xamante ni mar day taali daanaka dañuy sax mujj bàyyi parce que dañuy sonn sangu farata am ñoo xam laajte dañ koo laajte ba expliqué nañ leen ko ba sonn mais mënu dugg seen bopp aywa léegi nag sunna yi maratu mooy gàllax ndiku loolu sunna la ca dégg nga ndax boo ñëwee léppi lislaam dafa bëgg boo ñëwee ci ndox rawatina ci lu jëm ci wàllu ndox nga raxas say loxo ba noppi mën ngaa gàllax ndiku sarax ndiku itam ci tàmbalik sangu loolu mën na nekk bu la neexee nga bàyyi fa loolu nga raxas say loxo dong daal di tàmbalee ci jumbux ba ci óom kanam ak ginnaaw loolu la ñuy wax xubbiku daal di raxasaale lépp luy sobe
daal di koy dindiwaale ci sa yaram ndax ñu bëri xubbiku bi dañ leen wax ne nga raxas sa diggante sa óom sa jumbux ba sa óom rek te waxuñu leen ni boo gisee sobe da nga ko war a dindiwaale ndax xubbiku boobu balaa ngay jëm ci jàpp gi dara ci sobe ci sa yaram waratu ci des foo ko gis mu taq war nga ko dindi ba pare aywa donte nekkul ci diggante boobu may wax fi ngay yéenee nag di yéene cangaay li mooy fi ngay raxasee sa awra mooy barab bi nga xam ne fa la sobe bi génnee foofu ngay yéenee foofu ngay dugalee yéene bi waxoon naa ni yéene boo ci gis mooy inda awwalil fard te yow la la taxoon jóg mooy yëkkati toj gu mag kon foofu nga koy yéenee benn yoon bi ngay xubbi ko foofu nga koy yéenee léegi nag boo ko yéenee nag daal di def jàpp benn boo masaawee daal di laal say nopp mais tànk moo ci des mais nga bàyyi ko noonu aywa boo ko bàyyee noonu daal di jël ndox mi tànk commencé ci ginnaaw ñëw ci kanam mooy li ma doon wax léegi daal di jël yeneen ñaar yi bu la neexee sax mu doon ñett waaye na dugg ci biir nga bomb karaw gi bu baax ba mu dugg nga daal di jël ndox këpp ci sa nopp nii bul maanaam ndox mi bu mu fekki nopp bi waaye def ko nii aywa maanaam jëlal bopp bi mu fekki loxo bi nga bomb biir ak biti def ko bii bu la neexee na nga daal di raxasaale foofu dox gi ak diggante bii sikkim ak yi fi nekk yëpp nga raxas ko benn yoon ndax dafa bokk ci ngëneel yi nga commencé ci kaw jëm suuf te li ñuy bañ mooy nga commencé fii ba pare delluwaat naan da ngay dellu fii mais baat ak yooyu yëpp li jëndi ko benn yoon léegi nag loolu boo ci paree rek da ngay xaaj jëmb ji bu la neexee nga commencé ko ci bopp bi bu la neexee nga commencé ko ci mbagg bi ndax fii yëpp raxasoon nga ko ba pare waaye nag bu la neexee nga commencé waat fii bu la neexee daal di raxas boor bi ba mu kanam ak ginnaaw nag raxas boor bi kanam ak ginnaaw gis nga foofu gis nga loolu boo ko defee ba pare nag mintil bii mu lay wax serviette bii ci ngay boole ñaari diggante yi daal di koy tooyal daal di defar ñaari diggante yi léegi nag daal di nemmeeku léegi nag lenn dong moom dana ko wax mooy fexeel ba sa njàpp li nga jàpp woon fexeel ba bul laalaat sa awra ndax boo ko defee yow ci góor bu dee jigéen la garaawul ndax jigéen moom itaafu mar a jàngo nañ ko dem bu fekkee góor la bu laalee awraam loolu dafay toj li mu jotoon def ci njàpp li mais du reprendre sangu bi de njàpp li rek lay reprendre at ba desaat tànk yi loolu lay def bu ko defee bu daal di toppatoo way ginnaaw gi bu ko neexee foofu bu paree rek daal di raxas ay tànkam sangu bu ko neexee jeex na waaye bu ko neexee itam bu defee nii ginnaaw gi ba noppi mu daal di raxas tànk yi raxas dënd bi ndax dañu bëgg diggante bii mu mujj loolu nag secret la mu raxas biiram ak dëndam nii moytu awraam mu mujj def loolu ci sangu gi loolu dafa am lu ci ne dégg nga waaye fu mu raxasee ay tànkam rek moom bu ko neexee mu yem foofu kenn door ko topp naan nga nangam ak nangam ndax yii yëpp raxasoon na ko ba noppi jaaroon na fa ba noppi lii daal mbokk yi ku ko def daal sangu nga sangu gi gën a mat waaw sangu nga sangu gën a mat léegi nag sunna yi wax na la mada ca la bokk ndax njàpp am na ca dañuy war a gallax ndiku xaslul yadayni raxas gi ngay raxas say loxo sunna la bat an ca tàmbali ba gis nga ca tàmbali ba ngay tàmbali raxas ngay raxas sa loxo ndax lislaam dafa bëgg loolu lislaam dafa bëgg boo ñëwee ndax li muy bañ mooy nga jël sa loxo fekk sa loxo am na sobe nga ñëw dugal ko ci ndox mi yëpp yàqu na kon jàngale woon naa ko bu fekkee da nga yor siwo da ngay def nii raxas say loxo ba noppi te itam booy xubbiku itam bu fekkee siwo nga yor nga sore ndax balaa loolu itam di toqaat ci biir ndox mi nga jël ko di ko sangoo dégg nga léegi nag bu xubbiku jeexee ba nga xam sobe gi jeex na nag ndox yooyu xitra yooyu di toqaat ci biir ndox mi garaawatul aywa waaye nga moytu jamono bi nga xam ni sobe si mi ngi ci yow ngay kii muy tësaat daal ci siwo bi sorelal siwo bi tànqeel na le ñëw nii bu fekkee sas la nag garaawul lu ñëw wàcc na aywa yooyu dafa am solo lool ba an wala istinshaqu sarax niqu noonu itam loolu sunna la saqbul uznayni sa bën-bëni nopp itam nga toppatoo ko comme li ma wax léegi sunna la aywa léegi nag man duubuhu yi ñu sopp ci sangu mooy albat u mooy tàmbalee bi xaslil ada ci raxas sobe si gis nga boo raxasee sa loxo rek demal raxas sobe si mu dañ loolu ngëneel la beneen bi mooy tasmiyatun wax bismillah waaye nag boo nekkee ci wanag mënoo ko wax sa xol rek nga koy wax nga wax bismillah nekki noonu tasliisu rasihi nga ñettal sa bopp ñett bi ma wax léegi loolu itam ci ngëneel gi la bokk aj nañ ko ci sunna yi nag kada niki noonu taqdimu a'da'il wudu nga jiital cëri njàpp yi mooy lan mooy gannaaw xubbiku rek cëri njàpp yi moo ci topp aywa xillatu ma nga bañ a bareel ndox mi gis nga am na ñoo xam sangu farata moom mar day taal yi ñeenti siwo sax doyule sangu farata yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saa la ko daan def daa nekk lu tolloog satala ndox bii la ko daan defee kon nag di jël di patax yooyu du ko jar aywa xillatu ma bat un nga tàmbalee itam bi aala li gën a kawe ci sa yaram moom itam dañ bëgg nga commencé ko comme li ma waxoon léegi wa yaminin booy commencé nga commencé côté ndeyjoor bu fekkee dañ la lii ndeyjoor ak càmmooñ la nga commencé côté droite xuduhuma jàppal ñaar yooyu ma wax la tabda'u nga tàmbalee
fil xusli ca cangaay ma bi farjin ci sa sexe ngeen jéggal ma ci sa pay boo ko defee ba pare yow góor nag summa kuf topp nga wattu nag an massihi ci laalaat sa sàkkara nga moytu ko bi batnin ci say biiri loxo xoolal li ñuy wax laal yëpp bu fekkoon fii la du toj njàpp bu fekkoon ginnaaw loxo bi la du toj njàpp mais boo ko laalee ci diggante yi nii ak ci diggante baaraam yi nii loolooy toj njàpp ci ngiru Maalik wala fii lu xonq li daal wala cat yi loolu mooy toj njàpp mais bu fekkoon fii moo ko laal du toj sa njàpp aywa moo tax mu ni boo ko raxasee ba noppi nag na nga moytu di ko laal an massihi bi batnin ci biir loxo aw jan bi la kuf wala ci petu tenq yi aywa aw isbain wala baaraam wala sa baaraam bi nii laal ko say baaraam nii laal ko aywa summa isa massastahu topp nag bu fekkee daf la nattu yàlla daf la nattu ba nga téye ko nag maanaam sa loxo dal ca aid baamul rek minal wudu ci njàpp la ma faaltahu la nga jotoon a def gis nga doo baamtuwaat li nga jotoon a sangu de aywa waxtu woo xam loolu dal na la gis nga ba ci sangu farata gis nga boo sangoon ba noppi ba génn wanag wi fi am fu tooyul ci yow moo xam nga ci njàpp daf la waxoon ni la bu fekkee dafa jege da nga koy def ak la ca topp bu yàggee nga def loolu kese bu fekkee farata la mais bu dee ci sangu kenn waxu la nga def la ca topp da ngay ñëw rek daal di raxas cër boobu rek jeex na différence boobu dafa am ci njàpp ak sangu bu dee ci njàpp moom da nga fàtte woon loxo da ngay dellusiwaat bu fekkee yàggul da ngay raxasaat loxo bi masaawaat sa bopp masaawaat say nopp raxasaat say tànk ndax yàggagul bu yàggee nag da ngay ñëw raxas loxo bi rek mu jeex mais ci sangu farata lu mu yàgg-yàgg boo ñëwee cër ba rek ngay raxas loolu différence la loolu sew-sew la aywa summa kuf an massi bi batnin aw janbi la kuf aw isba'in summa iza massastahu a'id min al-wudu'i ma fa'altahu aywa léegi nag su yeboo ñem foofu ndax fi muy dugg mooy lan moo koy waral loolu mooy waral sangu farata yàlla na yàlla déggloo fiq yàlla dëgëral suñu pas-pas may nu xam ko te di ko jëfe te lu ñu jëfe yàlla ñu ko yàlla bokk nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu